dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. président Bassirou Diomaye Faye ndeke kàddu yëm yëkkati barki déem bañ jubee campagne électorale bi doon yedd way politique yi ci noppi tëx la tàbbi Sud Quotidien yi waxee booba lépp yéene kaay ne président Diomaye la mu wax daa mel ni kenn déggu ko ndax campagne électorale bi daa door rek fit na tàmbali ci Ndakaaru journal bi ne yëf yaa nga doore ca siège taxawu Sénégal ba ñu taal yéene kaay bi ne état majoru sàmm sa kàddu booba dañu ko songu barki bii ci guddi daanaka lépp taal nañ ko Khalifa Sall naqaru loola mu ne lu garaaw a garaaw la ne dana porte plainte Barthélémy Dias ñaawlu ko tey woote daal ministre de la justice moom nee na ay enquête ubbi nañu ko ngir xam ñan ñoo def jëf ju ni mel waaye itam xam ñan ñoo songoon cortège u Abbas Fall mooma yéenekaay yu bari ne waa Takku Wallu seen xel ca moom la dem ba ñu taalee seen siège booba révélation ne moom kay amul jiixi jaaxa Barthélémy Dias Abbas Fall la tuumaal ne bu nu ko tegul loxo nag nanu xam ne justice amul ci Sénégal Direct News ne baaraam tuuma ju rëy sax la waa sàmm sa kàddu joxoñ Abbas Fall ne lii mënta doon kudul moom ndax moo fi menacé barki démb woo ay militant am ak partisan wam ñu armé wu fas yi ne defante gannaaw ba ñu songee seenu cortège waral booba lépp journal ne Abbas Fall xotti wooteeg jàmm ga Jomaay woote woon sàkku ca waa Pastef yamu àndal ñu jëfandikooy ngànnaay Barthélémy Dias ne loola rek doyoon na ngir ñu teg ko loxo moom Abbas Fall waaye critique ne Abbas Fall mooma gannaaw kàddoom yooye mu yëkkati jéggalu na nee na tuub na la mu waxoon dellu na ca ginnaaw waaye nag ma ngay sàkku ca ministre de l'intérieur mu jëli responsabilité am ndax songu gañu songu cortège am barki dem moom it lu ne xajoon na ca critique moo may laaj ndax ci campagne électorale lañu ne wala verbiage fatal Vox Populi ne en tout cas Dakar moom fitna dekkiwaat na fi yéene kaa bi ne convoi Pastef dañu koo songu ci Dakar noppeeguñu ca loola siège taxawuñu taal ko cocktail molotov Khalifa Sall ca boobu lépp yéene kaay ne day porter plainte ci jëfu criminel gi waaye nee na jëf jooja xam nañu ñan ñoo ko def xam nañu it ban signature la gàddu te it am nañu image ak vidéo yi mu dolli ca it ne am na yoo xam ne duñu ko nangu te xam le it ne ña def jëf yooya ku ne am na kër ku ne it xam nañ fa nga dëkk Barthélémy Dias ne lii ki ko def da koo waajal te du kenn ku dul Abbas Fall bu nu ko tegul loxo nag ñu xam ni Sénégal ministre de l'intérieur ak ministre de la justice yi ñu am dañoo far waaye Bart ne ñu def loola it bu nu yaakaar ci ñun ñuy fayu ndax ñoom nee na jàmm ak dal lañu woote L'Observateur dikk ci audition raté bu Abbas Fall ca section de recherche yéenekaay bi ne bu dee dégluwuñu Abbas Fall vigile ba ak ñeent garde yi doon nelaw ca siège taxawu ñoom déglu nañu leen ci mbir mooma tax Walf Quotidien ñu ngi ci pente bu dangereuse ci campagne bi yéenekaay boobay dikk ci siège taxawu bi ñu taal ak woote gi Abbas Fall woote woon ne ay gaayam nañu ngànnaayu Barthélémy Dias ca booba lépp journal moom di woo ay militangam ci ñu défendre seen bopp ministre de la justice ca booba lépp journal di diggéeb enquête loola it la wax ca Le Quotidien mi gis cocktail bu explosif ci campagne électorale bi journal booba joxoñ siège taxawu bi ñu taal ne Abbas Fall mënu ca tuumaal gannaaw kaddu yi mu yëkkati woon jéggaloon ne dellu na ca ginnaaw société civile bi moom ma ngay woote jàmm ca booba lépp journal ca L'Info booba lépp société civile di wone njàqareem ci campagne électorale beeg ni mu doore yéenekaay bi ne campagne d'indignation kay moo am ndax li xew ñépp a ngi koy ñaawlu Abbas Fall ma ca ñépp joxoñ journal ba ne ma ngay jéggalu yéenekaay booba dem ak ñun Mbuur yeggee ñu engagement yi fa Ousmane Sonko jël ci kanamu askan wa muy suqali napp gi waaye itam xeex immigration clandestine ba ndaw ñu dootuñu dugg gaal di dem bitim réew yor bi ne Mbuur googa ba fa Sonko demee tapis rouge lañu ko lalal yéenekaay bi ne dañu koo teeru nanuy teeroo buur askan wépp génn Sonko janoog ñoom ne leen nous n'avons pas le droit d'échouer vision Sénégal 2050 bi ndaw yi yéena ko moom du ñun bu ngeen jàppale seeni njiit seen bopp ngeen jàppale Ousmane Sonko teg ci ne ay débat di lañu bëgg ca Assemblée nationale waaye am nay tête de liste yum ne amuñu sax baccalauréat ca Les Échos it Ousmane Sonko ngay gaaruwaale Barthélémy Dias ak Amadou Ba journal bi ne ma nga door ak Barthélémy Dias ne yenn tête de liste yi ña ngay wax waaye baccalauréat sax amu ko gannaaw werante xuuxante ki tubay Ousmane Sonko ne na publier CV wam Amadou Ba moom Ousmane Sonko ne ñaari rapport épinglé na ko te lépp danañu ko publier enquête ne leneen lu Ousmane Sonko wax te mu jaaxal ñépp mooy compte bu mu ne fekk nañu ci ay milliards yéenekaay bi laaj ne loola scandale la mensonge journal ba ne lu mu ci mën a doon loola accusation bu garaaw a garaaw la waaye preuve amagu ca lii la opposition bi tontu CENTIF nag interpellé nañ ko ca expert itam di wax ci règle anti blanchiment ak obligation de transparence révélation ne compte booba Ousmane Sonko ne fekk nañ ci milliards kay jur na coow débat bu rëy a rëy la indi lii quotidien ne débat bi dëgg kay mooy diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ana kana cay dund yéenekaay bi ne xeexub législative yi gën naa fësee ca ñoom ñaar ndax ñoo bokk génération te itam xamante bu baax a baax ndax àndoon nañu journal bi ne Barthélémy Dias nag fi mu ne
taxawaayam mooy déconstruire discours Ousmane Sonko lu mu teg mu teggi waaye li waral xeex bi metti ci ñoom ñaar journal bi ne mooy Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias yëpp xam nañu ne 2029 jongante bi tey jii la tàmbali. Vox Populi ne waxtu woowa Ousmane Sonko tàmbali na ca Mbour débat beeg Amadou Ba ndax xamle na ni ñaari rapport épinglé nañu joxoñ baaraamu tuuma premier ministre ba woon. Ousmane Sonko ca booba lépp journal di leeral ni benn rapport IGE la beneen bi soxal dossier 94 milliards Ousmane Sonko ne lépp danañu ko publier ba askan wi xam. Macky Sall moom booba jamono yor bi ne ma ngay def campagne électorale ci WhatsApp moom mi jiite liste coalition Takku Wallu Sénégal. L'Observateur yi ci Macky mooma la xëy moom te de liste Takku Wallu Sénégal journal ba gis ne ma ngay exposé boppam ci désaveu bu rëy yéenekaay bi def ab enquête ci ñëwam gi kenn xamul ndax dëgg la am déet. Abdou Mbow ca booba lépp journal naan bëgg gunoo wax dara. Abdoulaye Sylla moom ca Les Échos ma ngay défier Ousmane Sonko meeting la doon amal ca Diourbel yéenekaay bi ne mbooloo mu bare bari la jàkkaar lool ne leen Ousmane Sonko na nangoo débattre ak man su boobaa danaa ko won ne moom comprendreul dara. Abdoulaye Sylla ne businessman ba ma doon dana ko won moom fiscaliste bi naka la ñuy créer alal créer valeur ajoutée temps wu Amadou Ba nag Abdoulaye Sylla ne wees na réew mi jox na ko lépp kon daa war a lemi jaajam dem toog génn ci politique bi ndax amatul lenn lum ci mën a ndil askan wi. Ousmane Sonko moom libération ne la mu dig askan wu jifeer mooy dana leen delloo seen juróomi junniy hectare journal booba it xamal ñu ne ñu ngi jëm ci xeex bu métti diggante Mabouba Diagne ak exportateur arachide yi. libération ne ministre bi ay réglam la teg te bëggut kenn salfaañe ko gannaaw alalu réew mi Ousmane Sonko ne dañu koo salfaañe caxatee ko waral ñu def audit. libération ne partenaire u Sénégal yi di FMI ak Banque mondiale rafetlu nañu boobaleb audit finance publique te itam waxaat nañu ne danañu jàppale Sénégal jàppale ko ci nouveau référentiel bi président Bassirou Diomaye Faye bëgg a doxal ngir suqali Sénégal. Le Soleil nañu référentiel booba di vision Sénégal 2050 président Bassirou Diomaye Faye yóbbu na ko ca Arabie Saoudite exposé ko fa yéenekaay bi ne ma ngi ko def ca forum sur l'avenir et l'économie mondiale ga mu teewee ji ca Arabie Saoudite googa. L'Observateur ne waaye ci wàllu koom mbir mu tiital économiste yi am na mooy FMI koppar yam waroon a génne daf ko mujjee gàntal loola yéenekaay bi ne dana am ay njeexital ci finance publique yi am ko itam ci dundinu askan wu Sénégal. Équipe nationale beach soccer bu Sénégal secret juróom-ñetteelu Coupe d'Afrique des Nations gi mu jël. L'Observateur nga ñu koy xamal sekk ca waxtaan ak coach Ngala Sylla mi wax la ñu waxante ñoom ña nekk ca équipe booba gannaaw ba leen Mauritanie gagné yéenekaay booba it nettali ñu histoire Alseyni Ndiaye mi ange gardien nekk itam légende beach soccer. waxtu woowa réew mi quotidien naan ñu Rodri la ñu jox Ballon d'Or 2024 waaye yéenekaay bi ne loola ñépp la bett surprise générale la créé. Modou Lo moom ca booba lépp journal naan bëgg naa bu may arrêté sama carrière ma wéy di doon roi des arènes. ñu tàbbi ci libération mi topp ci tànki Cheikh Demba Niang mi faatoon soxna sa doon jaay boppam ñu ne ca Ngor yéenekaay bi ne moom Cheikh ba mu dóoree ba noppi ba xooj Ndey Koddu Sarr dafa dugg ca douche ba ne ca néeg ba sangu doog a génn jamono jañu koy teg loxo ca Mbuur nag muy waaja noppalu ca tefes ga yéenekaay bi ne yére yam soloon la sol ndax ma nga takk deret yóbbu nañu ko kaso meurtre lañu koy toppee waaye itam sàcc ñaari téléphone ka mu faat Ahmed Ndoye mi ñuy toppee dawal te amut permis mu ne woon ci garde à vue yéenekaay bi ne déféré nañu ko démb waaye retour de parquet la mujjee am tey jii lañu koy delloowaat ca tribunal ngir mu gisee procureur de la république mu létt ko mbaa mu firi ko ñun ñu ngi leen di dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal yendoog jàmm. AGT News.